asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki réew mi mbokki àddina bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp nag tabaarakallahu di ñaan yàlla koor gi lépp lu ñu ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu di ñaan yàlla jàmm ci réew mi ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax nag Abdou Ndéné Sall bi nga xamante ni tabaarakallahu moo ma ñawal yére bi def ci xaas bu bari yónnee ma ko vraiment maa ngi lay sant bu baax di la gërëm xam nga ne am naa yére mais vraiment boo ma ko defalee dama lay sant bu baax di la ñaanal yàlla ren nag li indi sama kaddu mooy dama yëg ni ngelawu jàmm dafa upp ci Sénégal bon je m'explique mooy dama gis ni sëriñ si kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp ñu ngi ñaan yàlla yàlla def jàmm ci réew mi korite gi ma yëg ci ne ngelawu jàmm dafa ëpp ndax dama déglu le président de la république Macky Sall bi mu jullee ba pare ma dégg ni mu waxee ma yëg ci moom ni dafa woote apaisement dafa woote dialogue pour nit ñi waxtaan kon donc li ma bëgg mooy sama maam daf daan wax naan lambi nettali maa fekk day ëpp lam dañ dem ànd ñu seeti ki nga xamante ne mooy président Macky Sall ñu déglu li nga xamante ni moom la wax. may sant kilifa diine yi ci réew mi di leen ndokkale ci bés bi di leen sàkku ñaan ñeel Sénégal jàmm sax fi ak teranga ndax jàmm si la lépp xej kon loolu nag dinañ ci dox maa ngi woote waat ñi nga xam ne moom la ñu bokkal réew mi ñu tudde leen les forces vives de la nation ci loxo bi nga xam ne mosuma ko banque muy loxo dialogue ngir ñu xool nu ñuy waxtaanee mbir yi ñu bokk muy Sénégal waxtaan boo xam ne tam dañ koy teg ci yoon teg ko ci ni réew mi war a doxe loolu dinaa xool fan yi di ñëw ci yan anam la ñuy tàmbali waxtaan boobu ngir nit ñi mën a jublu ci liggéey ndax liggéey rek mooy tax en tout cas ñun moo ñu fi bàyyi te moo fi war a bàyyi képp kuy jóg di am yéene wala di yaakaar liggéeyal waa réew mi kon nag loolu maa ngi ci woo ñëpp di balu ak ñëpp te di balu ak ñëpp jërëjëf. dégg ngeen monsieur le président de la république li mu wax ci jàmm woote dialogue dañuy ñaan yàlla nag mu doon loo xamante ni bu ca dara jugee day jur njariñ ci askan wi parce que ku tiitul ku ni tiituma rek da ngaa amul xalaat ndax réew mi fi mu toll ñëpp tiit bi ci des bi président de la république waxee ba pare dama seetaan le président Ousmane Sonko moom aussi vraiment tey ma gis bi mu jullee ba pare ma dégg moom aussi kaddu yi mu wax ci apaisement woote dialogue wax ni waxtaan mën na am pour nit ñi dal jàmm dellu si ma dégg ko tamit mu wax ni képp koo xamante ni da ngay fooy jàmm rek da ngaa xamul li ci ay ndax ay bu tàkkee doo xam kañ la jàmm di dellu si kon ni ñuy def dañuy ànd dem déglu ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko moom aussi kaddu yi mu sànni ci jàmm ji ma leen wax ni leen dafa mel ni dafa ëpp ci réew mi. day mel ni balaa ñëpp xam njëriñu jàmm ñu sàggane ko ba ñàkk ko. loolu mooy nit dafa xaw a ngeen jéggal ma may waxu yàlla du sama wax nit dafa xaw a doy di yenn saay yàlla bi muy tuddee nit daf ko tuddee al insaan ci alquran insaan mi ngi jóge ci verbe nasiya mooy kuy fàtte nit dafa gaaw a fàtte dañoo gaaw a fàtte trop te duñu xam valeur li ñu yor ñun ñii yaroo fii Casamance nga xam ne ay at ci gannaaw fii biir Ziguinchor da nga daan toog dégg armes yi di dóor ñun xam nañu lan mooy ñàkk jàmm balaa ngay xam nag valeur li nga yor nga ñàkk ko li may ñaan Sénégal nag mooy ñu bañ a sàggan ba ñàkk ko ndax léeg-léeg li koy yàq defaru ko fitna bu xasee ba toog li koy yàq defaru ko te li mun a tax nag ñu bañ koo ñàkk mooy àdduna ni mu demee léeg-léeg réeroo mënul ñàkk muy ci biir couple ci biir kër muy diggante baay ak doom muy ay xarit muy ay ñu bokk liggéey léeg-léeg réeroo mënul am moo tax ñu jàngal ñu ni fu réeroo amee rek nit ñi waruñoo seetaan dañoo war a atte waaye atte bi nag yàlla ci boppam da koo teg ci charte dafa ne bu ñaari nit tongoo ñëwal nga essayer négocier rafetal seen diggante. mbokk yi dégg ngeen ko bi ñu dégloo président Ousmane Sonko dégg ngeen moom aussi li mu wax kon xel yi mën naa dalandi wax nag bu jugee ci kaddu nit ñi dañ ciy xaar jëf président Macky Sall wax na
président Ousmane Sonko wax na waaye déglu naa tamit tey le président Idrissa Seck bi mu jullee ba pare tamit dégg naa ay kàddoom aussi dégg naa ci mu woote apaisement dégg naa ci moom mu woote jàmm kon ngelawu jàmm dafa ëpp ñu ngi ñaan yàlla ci barki Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla sotti ci Sénégal muy jàmm kon ni ñuy def mooy dañuy ànd déglu ji président Idrissa Seck moom aussi kaddu yamu sànni ci li nga xamante ni mooy jàmm. Jàmm là est important et mérite d'être protégé par tout le monde et en tout premier lieu par les citoyens eux-mêmes. Les forces de sécurité et de défense, bien sûr, feront leur travail, mais ce sont les citoyens eux-mêmes qui doivent protéger la paix. C'est eux les bénéficiaires de cette paix. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen le président Idrissa Seck kàddu yu am solo la wax ci jàmm analyse yooyu laa def tey xalaat ni xëy na ngelawu jàmm dafa upp jëm si ci Sénégal ma commencé gëm wax bi mag ñi doon wax bi nit ñi doon wax ni mag ñi fi tëdd yàlla mën naa def Sénégal du tàkk bi ci des mooy ma gis Serigne Bara Ndiaye aussi dégg naa ko wax ci jàmm woote ci apaisement woote tamit ci jàmm nañu ànd déglu Serigne Bara Ndiaye. képp kuy wax war ngaa wax ci jàmm te loolu mooy kuy wax war ngaa wax ci jàmm war ngaa wax ci luy boolewaat nit ñi surtout ko ñuy politique parce que tension yi bari na prisonniers yi bari na xët-xët bi bari na loolu nag maanaam kàddu imam ci tey daf cee bokk ndax li président di rëy rëy day ñëw taxaw ci ginnaaw imam lu opposant rëy rëy day ñëw taxaw ci ginnaaw imam tey kon imam yi tey ñoo amee pour maanaam joxaat réew mi couleur bi mu soxla te yaakaar naa ne ñoom li leen ko alxuraan waxee rek lañ koy defee mooy ñu soññee ci jàmm waxaat président bi mu xamaat boppam xamaat li mu yore xamaat ne peuple la ko seqal peuple bi tamit xamaat ne président bi kilifa la yàlla jox na ko ay cër bu ko defee kenn ku nekk joyante waat sa bopp réew mi am jàmm ñu doxal te ñu àgg ci élection yi ak jàmm te jàll ko ci jàmm te ba déwee nag jàmm ñu ko waraat ci jàmm wari ci jàmm Sénégal sax ci jàmm. mbokk yi dégg ngeen mbir maa ngi noonu bi ngeen déggee acteurs yi yëpp wax ba pare bu nu ko analyser dajale ko dafay wane ni jàmm rek moo war a am ci Sénégal loolu la ñëpp di ñaan ñi faral président de la République Macky Sall jàmm bu ñu sañoon jàmm mooy am ci réew mi ñi faral le président Ousmane Sonko jàmm la ñuy ñaan ci réew mi ñi faral président Idrissa Seck jàmm la ñuy ñaan ci réew mi ñi far ci yeneen parti jàmm la ñuy ñaan ci réew mi les chefs religieux jàmm la ñuy ñaan ci réew mi ñi nga xamante ni ñooy jàngu bi jàmm la ñuy ñaan ci réew mi les communicateurs traditionnels jàmm la ñuy ñaan ci réew mi kon jàmm rek moo jar ñaan la sëriñ ba doon wax nag naan soxla bu dee ñaar jàmm fa ne bu jàmm amul rek soxla du fa am kon mbokk yi loolu moo doon li nga xamante ni mooy analyse bi ma def si woon tey ci jouru Korité gi di baalu àq ñëpp nag di sant bu baax a baax auditeurs yi nga xamante ni sama mbokki internet yi may suivre Mame Ndokh TV di leen baalu àq ci njuumte yi may def di leen baalu àq ci xam naa ni léeg-léeg ma tooñ leen sax te du leen neex man moom baal naa ñëpp àq ndax xam naa ni ki may sànni yenn kaddu yu ñagas yi ak ki may sànni kaddu yu baax yi yëpp a yem ci man bu ñu sañoon damay baax bu ñu sañoon lu baax rek laay def moo tax baal naa ñëpp àq na ma ñëpp baal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax nag jërëjëfe Seydil Hadji Malick sama sang boobu yàlla na yàlla sotti jàmm ci njabootam ci barke yonent bi Alhaji Malick Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf